waaw mais. maa ngi si jàmm waaw. maa ngi nii rek. maa ngi jàkkaar si ba tey seetaan bi. sa papa moom dafa maa toroxal moom. gis nga ko de moom paa bi yaa koy comprendre. dama jaaxle quoi ndax ma ñëwee maa ngi toog di xalaat man loolu. yow ni nga ko bëgg a nekkee si weeru non non demee noonu sax soxla ma benn xam nga ni man ñi xamante ni man yow moom sama dëkk bi yow xam nga ni waroo ñëw sama jarbaat ñëw fii di far yi si néeg bi. non ba ko dama lay expliquer rek. man soxla ma benn explication. yow nag moom boo toogoon di sa poojo lay doo ñëw fii ni heure bi Lidia ak suñu yaay fii nangu ci tey ni njëkk tey fukki fan ak juróom yi si koor yi nii lii bu ma ko gisat. dinañ ko compliqué keroog maa ngi ñëw sa papa noonu aussi fii mi ngi nii kenn xamul nu demee nii quoi mais xam naa après dinaa la kóol quoi ndax parce que foog ñu dem fenn foo xam ne waxtaan fa ba ñoom duñ ñu gis ndax loolu mooy li fi sës danañ ci gën a waxtaan ak ñoom après sax incha allah. bàyyi nga ma nag. waaw temps yii dama bàyyi de. bi yoon de. waaw dafa koor gi ah koor gi. waaye gis nga koor gi moo ma téye nii. noonu la demee loolu laa jàpp moo tax nga bàyyi ma sax. non du loolu nag mais nag temps yi dafa tàng. yii temps yi dafa tàng noonu la demee nag. non koor gi moo tàng. yii maa ngi wóor. maa ngi wóor xam nga man moom damay man moo loolu man jàmbaar laa woon boo maa yow de xanaa boo xoolee sama kanam xam na damay wóor xanaa gisoo temps yi noonu mel. kon wóor kan laa yow kay laa war a laaj ba xam yaa ngi wóor. man moom damay wóor. man ñaaxu jom laa la mos a xamee. xamee nga ma wóor man. yow moom bu fekkee wax nga sa diggante yàlla xamee nga ma wóor waaw wala déet. ñaaxu jom laa la xamee laa la wax kay. defal naa la ko xam nga loolu sax. mais naaj sax. waaye naaj si am jàmm. mooy góorgóorlu. maaleykum salaam. ñoo ngi fi naka waay gone yi ràcc ngeen ko de. ma ne ko xanaa wóoroo leen. xanaa wóoroo leen. wallaay wallaay moo ngi nii de. moo gën a sama bopp. moo noo gën a sama bopp. waaye yëpp yaa ngi gën a neex. déet maa ko dàq. maa la dàq mu ne da ngaa neex mu ne ko maa la gën a neex nag. man fi ñu doon tànn moom laa jël de. laaj ma sa tàntaan dafa xam neexuma nag. sama tànn daa ci xam. waaye yow nag yéen nag. waaye sàkkar yàlla bi ma gën a neex si marqué feeling la nag. boobu feeling la. maanaam xam nga nag lan mënu fi indi. da ngeen di suñuy doom ñaamam njàq rek tiis. ñu wax leen ko te yéen suñuy combat ci ngeen di jàpp. yéen xam ngeen ni ñun moom. ay waga la maga. waaw. te yii nit ay gone ay peegar ngeen. xam naa loolu li ma ragal leen yéen boy wan ba ma ciy toll. ba ma ciy toll mënoon naa ko. léegi nag xam nga dama man pardon na damaa woo di si xame si ngom sax. léegi nag dama yàqu ko. loolu yàqu ko. koor nit ñëw ko di sa waanaa ni nga mel xam nga nag nu mu demee. maanaam umpule woon ni imam dañoo woodu keroog di waxtaan ak ñun. daal di jël yeeti xëdd bi jox ko Baye Diop mooy paa bu gàtt boobu seytaane waaw mooy beneen paa bi fenkat bi Baye Diop la fenkat bi rek kooku rek la ñuy wër. fenkat bi kooku ni ma ko xiiree bokk na bu dajee gestu la xam nga nan la ñuy def imam woo ñu ba ñëw da koo kompal ak moom maa la ko wax daan ne ko yow nag yaa yeeti xëdd moo ko amee ndogu xëdd yëpp pare bàyyi leen wàllum kóoram lépp moo ko resal kon kay da koo jënd. daan ñuy bàyyi ñu léegi xam nga lan lañ bëgg jënd la ko def ngeen noqal na ko ba mu duul ba du yeeti xëdd dinaa ko ñuus ba ñuusaale ko lu ma ko bëggoon a ñuus. déet may leen ma man moom leen rek laa bëgg si moom gis nga bu ngeen ko jàppee da ngeen ko arwatam xam ngeen arwatam lu ma gëjee dégg arwatam la gën a garaaw. tama ngay mel ni ku yor tama yow da ngay jàpp si bopp bi kii jàpp si tànk yi ngeen naan arwatam da ngeen ko arwatam bu leen ko may na saf saf bu mu wax waaw seytaan la daa mën a bu mu wax ne fenkat la bu waxee ngeen yéen bu leen dara metti yéen seen li ngeen bëgg yëpp dinaa leen ko fajal. waaw de sa waay. maanaam imaam moom xanaa moom bi muy tànn kii yéen ñëpp doogu leen. ñu ngi fa toog da koo jënd kon da koo jënd. léegi nag ñun nag ci biir loolu boo doo ko defee pare ñoo leen ñuy amee 30 000 ku ne 15 000 merci rajo ñu def